xibaar yi ci RIP FM. mbokk yi nuyuwaat leen delloo rafetlu ànd beeg la 88.7 bisimila ci xibaar yi. Mame Dado Dieng. RIP FM. la ca gën a fës bokk na ci marche pacifique bi nga xamante ne askanu Nioro daal di woon nañu ko amal ngir rek nakarlu li nga xamante ne moom mooy coupure ko courant yi ni wéy di nemmeeku ci loolee nag ab délégation nationale daal di woon na rek teew fii ci diwaanu Nioro niki alxames bi ñu génn fële ci diwaanu Selebsa nag la daal di teew ci teewaayu acteurs it yi mu daal di soxal yëpp ci loolee nag daal di nañ fa rek jël ak dogal ngir rek lu ni mel daal di dakk ci nu mu gën a gaawee. dinañ ci ñëw ci yile jotaayu xibaar ginnaaw loolu mbokk yi dinañ àddu it jëmale ci li nga xamante ni rek moom mooy ubbiteeg école gi loolee nag préfet département bu Nioro daal ci amal rek ab tournée nam ko ci daan amalee ngir rek saytu tolluwaay ba ndax daal dinañu respecté li ñuy wax concept ubbi tey jàng tey lam ca xamle rek mooy mbir moomee daal dina jaar yoon ci rek nu mu ko doon xaaree dinañ ci ñëw ci yaatal ci yile jotaayu xibaar xët yu ñeewal wér-gu-yaram ñu fas yéene jaar daal di ko fi nafar mbokk yi li moo gën a fës ngeen taaxeer lu ñu daal di yaatal. Mame Dado Dieng. asalaamaaleykum leenu koy daal di doore xibaar yi Pape Da Fall moo féetewoo ci xarale gi moo fas yéene ci ànd ak Ñaxana Tunkara Ndiaye madame Ndiaye maa ngi lay nuyu. xibaar yi dañ koy daal di door rek ni ma ko junjee léegi ci bopp yi fii ci diwaanu Nioro nag xam ngeen ne amaloon nañu fi ab marche pacifique niki talaata bi ñu génn loolee rek ngir daal di naqarlu coupure courant yi nga xamante ne ni ñu ngi ko fi wéy di nemmeeku ginnaaw bu nu ca noppee nag ca ginnaaw ëllëg sa alxames ja ab délégation nationale daal dina teew fii ci diwaanu Nioro niki alxames ja foofee nag ca Selebsa la daal di teewee woon ngir rek daal di xool ab saafara ci boobule tolluwaay loolee nag amoon nañu ko ci teewaayu maire commune bu Nioro di monsieur Jim Momad Ba ak kii di monsieur Moustapha Thiam maire bu Daaru Salaam naka noonu it monsieur Goumba Gaye maire bu Ngayen Sabax ci loolee nag autorité yi daal dinañu ñëwaat autorité Nioro yi daal dinañu teew ci mbir moomee ngir rek daal di ko yër ba xam fan la toll ñu ànd ci ak Ñaxana Tunkara Ndiaye. fii ci réewum Sénégal lii di wàllum courant bi ñii di waa Sénélec ñoo koy toppatoo ci loolee fii ci diwaanu Nioro ginnaaw ba ñu amalee seen manifestation yi jëmee ko ci coupure courant yi dul jeex waa délégation direction régionale bu Sénélec daal dinañ ñëw fii ci diwaanu Nioro ngir waxtaanee bile mbir monsieur Djibi Dieng nekk directeur équipement ak réseau bu Sénélec. tey dañu ñëwoon waxtaan ak population Nioro à travers seen représentants yi pour que ñu wax leen jéego yu ñu jot a def pour régler affaire courant bi donc comme ni ngeen xamee ñoom amoon nañ fi marché bu ñu amaloon ci loolu nag noonu bi ñu ko yëgee ñu waxtaan ak ñoom ñu nangu tamit ñoom dajeeg nun pour waxtaan ci loolu waxtaan wi nag mën nañu wax waxtaan wu am solo la parce que jot la ñu wax dëgg yàlla lii leen métti yëpp te loolu tamit nun ñu wax leen aussi jéego yi ñu ciy jot a def. ay liggéey yu am solo nag dinañ ko amal ca poste électrique bu Wack Ngouna Ba ngir mu mën a jox courant bu doy département bu Nioro. te wax nañ leen également projet yi nga xam ne teg nañ ko ñu nekk en cours pour satisfaire doléances yooyu looloo waral ñu ñëw fii ci poste bi sax pour wan leen ne que département de Nioro prévoir nañ benn poste bu nekk fii ci Wack Ngouna pour alimenter leen correctement te loolu nee nañ li ci des yàggul bu neexee yàlla fii janvier ñu mettre en service poste bi bu boobaa problème yi ñu jànkoonte yëpp day jeex taaj. ca wet ga Cheikh Ibrahima Thiam nekk kenn ci ñu amaloon marche boobu mi ngi am yaakaar ne dinañ respecté lii di seen engagement yi. li ñu taxoon a ñëw fii lenn la mooy gannaaw bu ñu defee discussion bu yàgg ak directeur général bi nga xamante ne ni moo teewaloon Sénélec fii ñu amaloon ab waxtaan bu yaatu jëm si li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi ñuy dund ñun waa Nioro ci coupure yu bëri ak ci délestage bi gannaaw waxtaan boobu nag monsieur le directeur général daal dinañu dalal suñuy xel waaye daal dina wax si li nga xamante ne moom moo jëm si ay amélioration si qualité bi daal dina wax ne tamit si lu jëm si wàllum central amal nañ ab bërëb boo xamante ne ñu ngi ko amal ci Wack Ngouna te incha allah loolu yëpp pare nañ pour kii ko. buñ sukkandikoo ci waa Sénélec ba tey poste électrique bu yees boobee féetewoo ci Wack Ngouna liggéey ba dina noppi fileeg janvier ci atum 2026. ñu daal di desandi ba tey rek ci boobule ndaje nga xamante ne nii rek kii di directeur bi séddale courant bi naka noonu it équipe am daal dinañu nag fas yéene andi ab saafara ci coupure courant yi nga xamante ne nii rek sonal na askanu département bu Nioro bu yàgg ba léegi ci loolee nag ab projet bu am solo daal dinañu ko rek wéyal ñu ngi koy wéyal sax jamono ji fële ca diwaanu Wack Ngouna ci loolee nag ci lu toll ci juróom-ñett fukki mégawatt ci capacité loolee nag daal dinañu ko taxawal rek ngir daal di rek dékku bëgg-bëggu askanu département bu Nioro ci
courant ba tey ñu daal di ci teewlu monsieur le maire Jim Momad Ba ci micro Ñaxana Tunkara Ndiaye. li nga xam ne population bi wax nañ ko te mu doon itam dëgg mooy at ñu ngi am ay problème mu coupure courant ba nga xam ne xalaatoon nañ ne dañ ko passé wante temps yi nag dafa gën a tar ba nga xam ne ñi doon artisan mooy par exemple tailleur yi wala ñooñu mënatuñu wax seen clients yi ne na nga ñëw jël si sa liggéey heure bii ñi nga xam ne xale yi doon war a dem école ñu tiit aussi parce que amuñ courant ñi nga xam ne ñooy xale jigéen ñi seen ndugg ak seen yëpp di yàqu am ay machines yu bëri yu yàqu loolu nag population bi nag mënatuñu ko muñ ba génn wante bi directeur bi ñëwee moom expliqué na li xew mooy que ne Nioro léegi moom département bi vraiment électrification bi def nañ ci lu bëree village yu bëri léegi am nañ sax courant cab yooyu nga xam ne ci ab ligne la nekkoon def nañ yeneen ligne sax yu ñëw ñeenti lignes yoo xam ne dañu ñëw alimenter département bi wante ba léegi ngelaw léegi surtout hivernage ngelaw yeeg yenn éléments yi day tax muy coupé yu bëri solution yi ñu jox nag ñëw nañ fii ci Wack Ngouna ñëw seet si li nga xam ne moom mooy solution bi ñu gis fii mooy indi nañ fi 80 mégawatts 40 mégawatts yoo xam ne dina disponible am yeneen 40 yoo xam ne day doon sécurité yoo xam ne dina jox département bi ak li ko wër sax courant bu doy. ñu daal di des rek ca mbir moomee nga xamante ne nii ñu ngi koy wutal ab saafara gu daal di sax dakk muy rek coupure courant yi nga xamante ne nii sonal na askanu département bu Nioro ci loolee nag directeur équipement du réseau di monsieur Djibi Dieng moom nag daal dina xam ne rek du am benn yokkute boo xamante ne nii dina jëm ci njëgu kilowatt bi ci loolee it muy xam ne nii loolee ñu ngi ko daal di xamle woon depuis atum 2003 benn tey coupure yooyee nag mu nekk mbir moo xamante ne nii rek dana koy wéy di nemmeeku waaye nag dina am ak saafara ci lu dul yàgg dara ñu teewlu ko moom monsieur Djibi Dieng ci micro Ñaxana Tunkara Ndiaye. waaw courant bi li ñu ci mën a wax seeraay moom ñun mënuñu wax ne courant bi seer na parce que boo xoolee prix yi changé wu parce que ñun du Senelec mooy fixé prix état moo koy fixé à travers la commission de régulation donc ñun dañuy def ko appliqué li fi nekk te yaakaar nañ ni depuis 2023 ba léegi amul prix bu yokk donc nag dañuy toll période chaleur yaakaar naa xam ngeen ko te période bii buñ ci tolloo yaakaar naa consommation bi day bëri donc bu consommation bëri bi day indi encore facture yokk loolu rek la charge bi day yokk bu charge bi yokkoo rek facture yokk loolu rek la. xibaar yi ci RIP FM. sant ko bu baax moom Ñaxana Tunkara Ndiaye ba tey rek ñu daal di wéyal xibaar yi mu jëm ci li nga xamante ne ni rek moom la ñuy àddu di ab ndaje boo xamante ne ni amoon na ci coopérative bu Kër Maba ak i partenaire am wala sax ñu attaqué li nga xamante ne ni moom mooy ñaareeli ponk bi bopp xibaar yi nga xamante ne ni mu ngi wax ci wàllu ubbiteg école gi. waaw Mame Dado noonu la demee. ci wàllum ubbiti école bi kii di préfet bu département bu Nioro daal lay amal ab tournée de supervision ci benn fan ci ubbiti école atum 2025-2026 ci établissement scolaire yi fii ci commune bu Nioro ci teewaayu acteur yu ngànk wàllu njàng meeg njàngale mi ci loolee nag nemmeeku nañ ne ci établissement yi ñii di personnel administratif yi daal nañ fay teew ak enseignants yi lañ ca seetlu rek moo di tuuti ndongo rek ñoom ñoo fa daal di teew mu nekk nag mbir mi nga xamante ne autorité yi ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax moom préfet bi di xamle ne concept ubbi tey jàng tey daal nañ koy dëggal bu baax ci yenn écoles yi ndax lépp lu warloo ko ubbitib école yi daal nañ koy respecté nettali gi ñu ànd seeg Adama Sène. si bés bu njëkk bu ñeel ubbite l'école bi préfet bu département bi nag moo amaloon benn tournée de supervision ci ay écoles yu bari yu nekk fii ci commune bi si teewaayu acteurs yu soxaloon yépp ñu ràññee ci monsieur Mamor Cissé nekk inspecteur de l'éducation de la formation IEF de Nioro. tey mën nañ ne tournée bi gis nañ lu mot fukki école mooy école tout tànk yi di école élémentaire bi di collège yi lycée yi même centre de formation tamit visité nañ liñ ci seetlu mooy macha allah enseignants yi ñëw nañ personnel administration yi ñëw nañ et toutes les écoles sont désherbées donc pour dire que les dispositions pratiques ont été prises pour une bonne rentrée scolaire. bu ñu sukkandikoo ci Serigne Fall nekk adjoint préfet bu département bi di xam ne rek ne concept ubbi tey jàng tey jot nañ ko matérialiser ci terrain bi. de façon résumée dans l'ensemble amuñu benn jafe-jafe la rentrée c'est bien tenue maître yi ñëw nañ école yi set nañ te ñàng
njàngale mi itam commencé na. Le seul hic c'est que nous constatons l'absence des élèves du Ubbi Tey Jàng Tey et effectivement sur le terrain c'est un concept qui est en train d'être opérationnalisé. ci beneen wet gannaaw gi IEF bu Nioro di dellu si war rek ci manquement yi nga xam ne ñoom la ñu nemmeeku ci école yi nekk fii ci département bu Nioro si lu jëm ci wàllu jàngalekat ak table banc. ñàkkum jàngalekat yi début d'année bi nii dañ koy constater parce que lu tax dafa am ay affectation yoo xam ne ci mouvement national bi ak ci mouvement régional bi am na mais ministre bi chaque année dina am nouveau sortant yu muy envoyé bu ko defee ci la ñuy combler manque ma am yaakaar ne incha allah li ñuy wax déficit nii léegi tey ñu régler ko tablement yi tamit l'État du Sénégal a fait de gros efforts pour régler problème boobu na ñu ngi xaar ñun suñu dotation en table blanc yoo xam ne yu bees la te rax ci dolli recevoir nañ ay tableau blanc yoo xam ne classe yëpp yu nekk ci collège yi ak lycée yi dinañ ko am. ñoom autorité administrative yi nag daal di profité ci bule occasion rek ngir ñaax waajuru ndongo yi ñu bàyyi seen doom yi ñëw ci école yi ndaxte njàng mi door nañu ko ba noppi. ngir gën a mën a ñoŋal njàng mi fii ci réewum Sénégal rawatina commune bu Nioro mairie bu Nioro nag daal nay génne ab limu koppar ci lu tolloog fukki million ay ak ñaar daal di koy jëndee ay fournitures scolaires ci atum 2025-2026 ngir rek ndongo yi mën a tàmbali njàng mi ci anam bu mucc ayib ci loolee nag maire bi daal dinay organiser ab cérémonie de remise de fournitures scolaires yi nga xamante ne ñoo ndongo yi nekk ci établissement préscolaire yi ak primaire yi ñoom ñoo ko moom fële ca salle de délibération bi ci teewaayu acteurs yi mu soxal yépp ci loolee nag ñi nga xam ne fourniture yi moom daal dinay doy waaye tamit mu ngi ci qualité bu mucc ayib yaata li ñu ànd seeg Adama Sène. comme niñ koy amalee at bu jot mairie bu Nioro moo amaloon ci salle de délibération bi benn ndaje ngir séddale fourniture scolaire yi nga xam ne ñu ngi ko jagleel ndongo yu nekk préscolaire ak primaire si lu ñeel ubbiteb l'école bi atum 2025-2026 séddale boobu nag ñu ngi ko amaloon ci teewaayu maire ji Mamad Ba ak directeur d'école yi waaye itam ak membre CGE yi ji Mamad Ba di maire bi. Aujourd'hui nous avons réuni. tey dañoo dajale woon fii directeur école yi ak président association parents d'élèves yi ak ñeneen ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllum jàng bi ngir jox leen fourniture scolaire yi. pour leur donner la dotation annuelle à l'ouverture des écoles. ci boobule occasion monsieur Omar Sow nekk njiitu commission éducation bu municipalité bi di xam ne na rek ne fourniture scolaire yi ñu leen jox doy nañu waaye itam ànd nañu ak qualité bu mucc ayib. bi ñu vérifié nañu ko effectivement li ñu demandé woon ñëw na vraiment on a des fournitures bëri na am na qualité macha allah. bu ñu sukkandikoo ci maire commune bu Nioro muy xam li na rek jot nañu génne ab enveloppe bu tolloog fukki million ak ñaar ngir jënd yooyu li fourniture. matériel bi nag mu ngi ci ay 12 millions loolu ay milliers de cahiers la milliers de bics et cetera ñu jox ko xale yi comme ça ñu commencé ubbi tey jàng tey bi doon loo xam ne lu am la fii ci Nioro du Rip. ginnaaw loolee nag moom jiitu mairie bi nag di fësal mbégteem rek ci résultat yu baax yi nga xam ni enregistré nañu ko ci examen daaw yi ci école yi nekk fii ci commune bu Nioro. dañu koy jaajëfal bu baax a baax moom Adama Sène dañuy desandi ba tey rek ci wàllu njàng mekk njàngale mi ci ubbiti école atum 2025-2026 loolee nag ñu ngi ci jamono yi ñu ngi ci nemmeeku ne lii di njaayam fourniture scolaire yi li ci mel ni ay sac au dos ay bic ay kay ak yeneen daal di nay tàmbali lii di sac au dos yi nag moom ci jamono yi ak yeneen fourniture yi mu ngi fees depp ci luuma bu Nioro ci loolee nag jaaykat yi ñoom di xaar rek ñi nga xamante ne ñoo di waajur yi ngir ñu ñëw jënd si ba tey ñuy xamle ne lii di saag yi mi ngi dox ci diggante ñeenti téeméer jàpp junne ci suñu koppar ñii di jaaykat yi ñu jot a dajal nag ñuy xamle ba tey ne njaay mi nag ñoom gisaguñu seen bopp bu baax a baax ndax lii di waajur yi ñëwaguñ jënd si ñoom waajur yi ba tey di xamle ne lii di njaay yi dafa cher loolu ci reportage soxna Khadija. ay xeetu fourniture scolaire bu ci nekk rek la ñuy jaay ci marché yi ñu mën cee lim nag lii di saak yi nga xamante ni njëg gi ma nga tàmbalee si ñetti téeméer dem ba junneeg ñaar téeméer bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci jaaykat yi ñu fekk ci luuma bu Nioro. waaw mu ngi dox waaw sant yàlla bu baax ay saak lépp daal looy soxla rek dañ koy jaay. dañu koy def ndànk rek di mos ndànk. ay parents lañ xam nañ ne lépp daa métti dañoo bëgg daal ñëpp ku ñëw am daal. prix seeru client yi ñu ngi ñëw mais benn rek njëg gi daal ay 5000 4000 3500 3000
2000 ba 1500. saag yi nag mën nañoo wax ne 6000 daal la kii prix bi commencé ba jëm ay 1500 waaw waxaale ba jubóo la. saagu xale am na gu mag mag yi am na yu jar 5000 bu dee yu mag am na yu jar 5000 am na yu jar 4000 bu dee yu ndaw yi nag am na yoo xam ne 3000 lay jar 4000 ba 4500 waaw waxtaan ba jubóo rek. naka noonu lii di njaayum fëgg jaay bi nekk na nag lu am solo ci jamonoy bu teg école gilee ndax kat dina tax waajur yu bari duñu jëndee lu cher bu ñu sukkandikoo ci jaaykatu saagu fëgg jaay bi di wuyu ci turu Bamba Ndiaye moom nag di ñëwaat ci xeetu saag yi muy jaay. man ay saag lay jaay saagu bal la ñuy jaay quoi saagu fëgg jaay saag ado moo ci ëpp daal am na jigéen ak ay sakos ak yooyu mais instant yi daal xam naa ado bi moom mooy gën a kii quoi ouverture yi waaw dox daal waaw ça dépend saag yi tàmbale na 1000 francs 1500 ba 3000 ba 4000 ça dépend ci qualité yi nga bëgg rek ñu ngi jënd seen doomi waaw. ca wet ga borom kër bu jigéen bi bàyyeekoo ci kër Aligéey ñëw jënd si ay saak pour ay doomam moom nag di ñaawlu chéraay fourniture scolaire yooyu. école heure bi mu ubbi baaxut vraiment instant bi dara doxut xam nga béykat moom heure bi bu école ubbi amagoo dara man kër Aligéey ñaar fii de moom saak bi ci gën a ndaw 3000 lañ lay wax jëm kaw 7000 dafa cher trop vraiment. ak dund gu cher gi ñuy nemmeeku jamono ji fii ci Sénégal tax na sax waajur yi ñu si bëri demagun jëndali seen doom yi ay fourniture scolaire. ñu jaajëfal ko bu baax moom soxna Khadija ci lu soxal tournée nationale d'évaluation chômage agricole bi ñu jot ko subventionné à 100% ñii di waa coopérative bu Kër Maba seen lëkkaloo ak Terra Calcul bu Sénégal daal nañ dajale agriculteurs yi techniciens yi ak ñii di autorités locales yi ci ab atelier ngir rek xool résultat yu ñu jot a am ci boobu la ndaje nag lu ko tax a jug bokk na ci natt effet soulage yi jëmee ci wàllu mbay mi waaye tamit gën a ñoŋal lii di adhésion yi producteurs yi ci innovation agricole boobee reportage Cheikh Ibrahim Thiam. chômage bi ci tool yi loolu bokk ci yëngu-yëngu yu néew ñu xam ko bu baax di am léegi doole ci Kër Maba ndax politique bi ci réewum Sénégal daf ci subventionné bu mat 100%. madame Seynabou Fall directrice ci société coopérative des producteurs de semences dafa dellu ci lëndëm ak solo bu jamono ji. société coopérative des producteurs de semences et céréales locales ñu ngi ko créé novembre 2011 muy liggéey ak 1380 producteurs dont 1380 membres ñuy liggéey sur la contractualisation de vente avant production kon coopérative bi amul problème de marché. ci wet ga Ababacar Sy Ndiaye directeur général ci société Terra Calcul Sénégal dafa fàttaliku ne programme bi dafa jëm lu jekk ci moom moo tax mën nu yokk ferte suuf si te dimbali naawkat yi ngir ñu jëfandikoo ko yoon yu baax ci jàngal ak liggéeyu naaw. apporter d'abord solution bi ci wàllu jëm ci wàllum suuf si xool naka la ñuy mën a foroxaay suuf si nan lañ ko mën a defaree waaye tamit naka la ñu mën a dimbalee béykat bi naka lañ ko mën a jegee naka lañ ko mën a jàppalee pour que mu xam ne suuf si newul loo xam ne da ngay béy rek toog jàpp sa ñaam. borom dëkk bi itam warul fierteem ci gis Kër Maba nekk ci dëkk yi jëm ci wàllu jëfandikoo programme bi. ndax képp ku xëy ndekki wala nga añ wala nga reer luñ bay ngay lekk kon nag ñoo koo xam ne day dimbale mbay pour mu jëm kanam dañ leen di wax bismillah rek. nit ñi bokkoon ci jàmm bi dañu ni mel ni ñëpp nangu nañu programme bi am na njëriñ yu bari te dañoo laaj nañu mu continuer ndax soulage bi mooy yoon bu baax ngir yokk productivité bi ak mujj ci naaw bu jëm te bu teral suufu Sénégal. ñu jaajëfal ko bu baax dañuy wéyli rek ba Kër Nalla bokk ci commune bu Porokhane foofee nag amul lii di bërëbu fajokaay mu nekk nag ab jàngoro bu yàgg lool bu ñu yàgg kaas ba léegi dara sottiwul ñoom ñooñee ñi ngi xamle ne ngir pour évacuer nag seen ay jàngoro seen malade al fokk rek ñu indi ko fii ci Nioro wala Porokhane wolof loolee nag mi ngi toll ci juróom benn kilomètre ngir ñu mën a am faj bu mucc ayib reportage Mame Yacine Diagne. gannaaw bu lu bokki féetewoo ci commune bu Porokhane dëkk bi la di Kër Nalla bokk na ci yu gën a yàgg tey jile nag askan ba yépp li ñu bëgg rek mooy gis seenu dëkk boobee daal di avancé bu nu sukkandiku ci Nalla Diallo di chef du village. yaa gën a trop daanaka benn dëkk daal moo ko mag fii dëkk bu ñëw bu lu bokki pour dëkk yi ko waru yépp Kër Nalla moo leen mag fu ñu toll nii mag yi ba léegi daanaka bëgg nañ daal mu avancé. ak yàgg bi mu yàgg yépp Kër Nalla ba tey amul bërëbu fajukaay muy tolluwaay woo xamante ni nag dafay waxal ba askan ba di dem ca Porokhane wolof ngir mën a faju
diggante boobu nag toll juróom benn kilomètre. Kan Jolof waaw foofu la ñuy fajoo ji ay 6 kilomètres la war a toll de 6 kilomètres. bu fekkee kale yi ndaw yi fekkee ñu ngi bugg a ñàkku loolu de oto bi dina ñëw ba fii waaye lu ñu gën a doon daal affaire bi gën a yomb waaw ñu am fii fajukaay ma alaadu waaw bu ñu amoon loolu xam nga fu ñu toll nii amuñu yoon te léegi balaa ngay takk sa mbaam boo amul war affaire bi day métti léegi mën na dem ci diggante bi dëkk bale mën naa fa amee doom te bu fa amee doom sa coono lay du nit ku ne am waruwaay. boobule tolluwaay gën a laal sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo jigéen ñi. bu ñu amoon tamit kuñ si jàppale buñ mënoon faju si dëkk bi buñ mënoon faju fu ñu gën a jege. Yaxana Tunkara Ndiaye ñu wéyal ak li nga xamante ne moom mooy xët wi ñëwal wér-gu-yaram. xët bu ñëwal wér-gu-yaram ajuma ji di dalal monsieur Jargo Mballo nekk responsable éducation et information santé sociale fii ci district sanitaire bu Nioro moom moomee nag di wax méthode de prévention jëmee ci fièvre vallée du Rif reportage Mame Dado Dieng. yegg si leen jàmm jàngoro ji ñu naan fièvre de la vallée du Rif di wéy bu baax nag ci bët gànnaaru réewum Sénégal ginnaaw nag kaam bu njëkk ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre bi ñu daal di génn bilan ba nag noppiwul benn yoon di wéy di gën di yokk bu nu sukkandikoo ci monsieur Jarga Mballo mu yore wàllu xibaar yi fële ca district sanitaire bu Nioro jàngoro joojee nag li koy sabab di faral di bàyyeekoo ci mala yi. vallée du Rif dafa doon feebar boo xam ne ni dafay wàlle te wàllam tam dafay gaaw donc dafay jugee ci mala yi wala ci insectes yi comme lu mel ni yoo ci lay jugee donc mu dem ci doomi aadama. moom moomee mu jël si waat ci boobu la jàngoro ana naka lay mandargawoo. mandarga yi daanaka moom ak si biiru sorewul noonu donc te seul le texte moo ko mën a diagnostiquer ak prélèvement yi nga xam ne ni ñu koy def ci nit ki pour ñu xam ne effectivement lii feebar vallée du Rif la wala si biiru la. ngir nag ñu daal di dakkal boobu la jàngoro monsieur Jarga Mballo di woo rek ab lëngoo bu am solo ci diggante service yu yore wàllu wér-gu-yaram gi naka noonu ñu yore wàllu càmm gi ngir rek gën a dooleel fagaru bi jëmee ci ay ñaq ci jur gi. li ñuy laaj nag mooy que la collaboration entre le ministère de la santé ak li nga xam ne moom mooy ministère de l'élevage au moins pour que la vaccination mën a nekk une chose boo xam ne nii bu strict la pour les animaux ñu ne seetloo jamono yële ñu ngi doon vacciner jur yi nga xam ne nii ñoo nekkoon côté boobu pour au moins jéem a xool naka la ñu def ba dagg lu ñu wax la chaîne de transmission donc il faut que d'abord les animaux soient vaccinés mais consommation bi il faut que le lait ak ñoom seen il faut que ça soit vraiment bien cuit pour mu tàng pour rey doomu jàngoro bi mais en plus togg bi et li nga xam ne ni mooy jëfandikoo sànke pour moytandiku yoo bi mat wàllal. jeex na tàkk tey jii dig daje aljuma laata boobee ñu leen di soñ ñu ngeen toppatoo seen wér-gu-yaram. RIP FM. mu ngoog mbokk yi ponk boobu nag moo daal di buuxal yi lee jotaayu xibaar ngeen taaxee lu ñu fàttali leen li ci gënoon fës. Mame Dado Dieng. li ci gënoon fës bokkoon na ci ginnaaw marché pacifique bi nga xamante ne askanu département bu Nioro amaloon nañu ko ngir rek daal di wane seenuk naqaar ci coupure courant yi ni wëy di nemmeeku ginnaaw buñ ca noppee nag ab délégation nationale daal di woon na rek teew fii ci diwaanu Nioro gën cay leer ci CDEPS bu Nioro ni ki alxames ji ñu génn naka noonu it ànd ceek teewaayu acteur yi mu daal di soxal yëpp ngir wut ab saafara bu sax dakk ci boobule tolluwaay teewlu ngeen seenub yëglu ci yile jotaayu xibaar ginnaaw loolu mbokk yi àddu woon nañu jëmale ci ubbiteg école 2025 2026 préfet département bu Nioro comme nu mu ko daan amalee amal na nag ab tournée de supervision ngir rek ci établissement yi ngir xoolaat bu baax ndax daal dinañu jox gëdd lii di concept ubbi tey jàng tey lam ca xam ne nag mooy lam gis daal dina ci am lum ca rafetlu bu baax a baax xët wi ñeewal wàllu wér-gu-yaram jaar nañ fi daal di ko nafar mbokk yi li moo fi ruuse woon ci xibaar ñu gërëm leen sant leen Pape Da Fall moo féeto woon ci xarale ci jàppandal gi ab sa saw ci kàddu gi Mame Dado Dieng feggoo woon ceeg Ñaxana Tunkara Ndiaye maa ngi lay nuyu. ma di la jaajëfal bu baax a baax madame Diop. jërëjëf mbokk yi mu ngi noonu dellu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm yàlla na nu boole jàmm jërë ngeen jëf. RIP FM, chez vous à tout instant.